asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. complexe daara Minanu Baaxil Xadim daarul xilmi wa tarbiya ci njiital Serigne Abdoul Khadr Djily Sy mooy am mbégte ak kontante di leen yëgal conférence bi ñuy amal at mu ne ren muy ñeenteelu édition bi ñu di ko amal dibéer fukki fan ak ñett ci jumaadal saaniya maamu koor ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn waaye di dëppoog dimanche fukki fan ak juróom ci weeru décembre 2024 fii ci Pikine nouvelle route des Niayes conférence bi nag parrain bi mooy Serigne Abdoul Karim Mbacké ibnu Serigne Abdoul Ahad Mbacké ibnu Khadim Rasoul radiyallahu taala ñu di ci fàttali ku baax ku tedd ku sell ku liggéey lu bari ci lislaam ak yoonu murit ak mbokk muy al muridu saadix El Hadji Serigne Sam radiyallahu taala conférence bi nag ren dinañ ci sargal juróom-ñaari dongo yu mokkal alxuraanul karim mokkal gu rafet ak fukki dongo ak ñaar yu wàcc alxuraanul karim bay toppit programme bi nag nii lay tëddee bu juróom-ñeenti waxtu jotee dinañ fa amal mise en place bi juróom-ñeenti waxtu yu teg fanweeri simili ñu amal fa jàngum kuréelu xasida ak ndongo daara ji fukki waxtu ñu tàmbali tarib alxuraan bi ak ndongo daara ji benn waxtu maanaam 13h ñu amal fa ay bernde 14h julli tisbaar 14h15 ñu delluwaat ci tari alxuraan bi waaye 16h45 ñu amal fa julli tàkkusaan 17h ñu amal fa conférence thème bi nag mooy daara ak i jafe-jafe kan moo koy animé Serigne Abdourahmane Daw bu Lamp Fall FM waaye nag bu 17h30 jotee ñu amal fa tari alxuraan ak juróom-ñaari dongo yi nga xam ne ñoo wattu alxuraanul karim mokkal ko lool juróom benni waxtu ci ngoon yu teg fanweeri simili ñu amal fa waxtaan amal fa remise de diplôme ak ay cadeau waaye bu 20h jotee nag ñu daal di tëj programme conférence annuelle daara Minanu Baaxil Xadim daarul xilmi wa tarbiya ci njiital Serigne Abdoul Khadr Djily Samb mbokk yi ku ci bëgg ay leeral wooteel ci numéro téléphone bi 77 511 15 53 77 511 15 53 ñu ciy sàkku nag teewaayu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe نفسك ألا يكون